salaamaaleykum mbokki internet yi nee naa leen tey maa ngi nii taxaw ak Ndiogou mooy borom bés bi borom Laylatul Qadr bi mu koy organiser chaque année muy yaatu chaque jour dañuy gis mi gën a yaatu dama koy jox sama micro mu nuyu gars yi ak internet yi Modou Ndiogou nuyu naa la. waaw déedéet la ma ñëwal nii. yaa ngi sama mbokk kii rek laa bokkal. waaw ma bokk deret bokk sëñ Fall. ñu ñaanal sunu yaay Maman Ndeye Marie Ndiaye kaw la. am na ko yàlla dolli gërëm barki sëñ Fall waaw sant rek nga bëggee yow moom sama rak nga sama xarit ñoo yàgg bëggee sama gars yi Massamba yéen ñëpp ca kaw ca kanam waaw mu ne tey gis nga àdduna bi ñëw taxaw di la xool xaar mbooloo bi sa diggante gars yi ak fans yi waaw bi si njëkk nag boo gisee da nga yaakaar ne gars yi man lañ bëgg sëñ Fall lañ bëgg sëñ Fall lañ bëgg balaa nga doon xam balaa nga doon xam ñu woote leneen lu dul sëñ Fall ñi ñëpp du ñu faale. te Ndiogou tey da nga indi. am ngeen Lamine. Ndiogou tey da nga indi accouplement bu bees indi kaan bi li muy signifié zubal leen ma kaan bi tey Ndiogou kaan la indi. kaan bi de dan ma jox rek na ma téye kaan bi li muy signifié Ndiogou. dan ma jox rek na ma teel may téye. dan ma ko jox rek Lamine. yaa ko jox kaan. Lamine ma ko jox. Ndiogou à chaque fois bu ñu la dëkkee suñu micro dina lay wax sa diggante ak sëñ Afia. mais Afia rek ngay wax sa diggante ak sëñ Afia rek waaw sëñ Afia de amuñu fayam dafa fekk tekkiwuma dara kenn xamuma mu jël ma dimbali ma def ma ci xolu nit ñi sëñ Afia ku baax la daal nañ ko yàlla fayal man sëñ Afia la laa am. aussi dama lay laaj balaa ngay dugg ndax gars yi ngi lay xaar sa diggante waa kër Mame Ousmane Mbacké Noreyni ndax gis nañu récemment nga way sëñ Modou Kara teg si borom daaru sa diggante ak Mame Ousmane. sëñ Modou Kara mooy suñu sëriñ borom daaru mooy suñu sëriñ kër sëñ Touba benn barki maam Serap. tey lan la ñu mën a xaar fii ndax daaw gis nañu ba cant yi jeexee mu amoon tuuti coow ay polémique tey lan la ñu mën a xaar fii ndax changement dina am. polémique ci lan loolu de yëgu ma ko. coow li bëri woon na de. yëgu ma ko de yëgu ma ko. gars yi ne woon xale jigéen ñi dañ nekk fi doon fecc du suus ak yëpp. daaw coow amoon na après cant yi waaw. du suus man de li ma fi gis mooy ay nit yu bari yu dajaloo di sant sëñ Fallou xàmmewuñ catholique xàmmewuñ jullit xàmmewuñ tijaan xàmmewuñ laayeen di dajaloo di sant di bége nit ku nekk nag am na droit xool li ko ci neex mu gis ko mais ñun de lu baax rek lañ fi gis. lan la ñu mën a xaar tey ci yow. Afia rek na woon fa woon rek. kan laaj naa ko ma ko jox Lamine de dañ ko jox Lamine naa la Lamine na ko yoroon rek nii rek yow ma ko ma téye ko nii. yow ñu ngi lay siyaar. yow moom bul wax. nga ñëw. yow moom bul wax bul wax. sama waa ji. ñëw. bon ñu gis ne sagane yaa ngi organisé li nga xam ne mooy cant yu mag yi ñëpp daal di lay wusi Sénégal yëpp dañ lay wusi lañ mën a wax mais Ndiogou tey est-ce que pare nañ xaar Ndiogou mu def Fitri moom ak Sidi Diop vu que Sidi Wally Seck def na li nga xam ne duo moom ak Mamadou Alla Diop teew sikarkat nga da ngay wax li nga xam ne moom la gars yi bëgg est-ce que xaar dañ ko xaarandi ko sa diggante ak maam Sidi Diop. barke sëñ Bara dañ ko ba sonn jotuñu ko ba sonn jotuñu ko. lu waral loolu Ndiogou. moo daa ñàkk jot. Lamine daa baax rek mais képp ku bëgg a way sëñ Fall rek mën nañ ànd ak yow way sëñ Fall xëy na condition yi mooy am lu muy laaj. waaw am lu muy laaj rek bu cadré rek Michael Jackson sax mën nañu waye ndox moom mais day am ay conditions yoo xam ne da koy laaj incha allah quoi. centre religieux bi nga doon nit ñi di la bàyyi xel bëgg la trop te ñoom Sidi Diop ñi gis nañ ñu des fois ñuy ànd ak ñooñu noonu comme ci mel ni Wally Seck dañuy gis muy def vitrine gi nga xam ne Mamadou Alla Diop ñëpp bëgg nañ ko comme yow maanaam lan moo waral yow duñ la gis ci lu demoon yoon nga ànd ak ñoo xam ne tey di ngay def ak ñoom vitrine. am problème bu waree am dina am moom laa la wax dafa am lu mu laaj parce que Ndiogou aussi ci côté bi mu nekk tamit gars yi dañu am ci moom espoir ba nga xam ne du defantu du duggantu defantu du duggantu Wally sunu frère la ñoo bokk lépp bokk maam Lamine tam wax na dëgg période boobu jéem nañ ma joindre ba sonn ma jàpp mais lépp dina baax Sidi Diop mi nga tudd tamit sama frère la ñu baax lañ waaw vraiment. Afia rek tey dafa am benn vidéo bu ñu gis muy Wally Seck mu demoon Màkka di ñaanal waajur bi bay jooy vidéo bi àdduna bi yëpp tey gis nañ ko loolu nan nga ko gisee. man nag malheureusement damaa xaw a yéex a yeewu gisaguma ko mais pour man loolu
ñaanal say waajur loolu lu ci nit mën a wax ñaanal say waajur am déet ñaanal say waajur lu ci nit mën a wax leneen wala nit ñi ñoom léegi wala mais lan la mais daal man doy na war daal lu baax daal amatul kon affaire Ndiogou mayo bi Ndiogou mayo bi bala ngaa leen Ndiogou chaque année dañuy dégg ne Ndiogou may ma question bi chaque année dañuy dégg ne cant gi après bu tasee dañuy gis ñu ne Ndiogou Afia ay cantam day am lëmbal wala suus est-ce que yow yaay créé loolu wala tey ñi lay fekk si ñooy créé lëmbal bi wala suus bi. cant saa yu amee fii ba muy jeex doo fi gis dara lu defewul yow nag am nga droit bàyyi fi ñëpp xool ci kenn ku la neex koo xam ne gis nga ne na muy defee comprendre luñ ko nga jël ko wane ko yow mais fii liñ fi mën a wane ci lu baax du jël lu baax rek a fi am lu baax rek a fi am ñii duñ ay sénégalais ñii moo tax yéen a si war a gën a jàpp di wane lu baax nit war na fi mën a ñëw nga mu wala ne kii sax boo ko wanee nit xaw a juum ci moom waaye nga ne du ma ko wane waaye lu baax laay wane waaye am na loo xam ne doo ko wane ci yow am na loo xam ne du ma ko wane ci sama bopp am na loo xam ne yow doo ko wane si yow am déet dañuy wane lu baax waay Afia rek